mu ne waxab lanaa salaamatal xuloobi min oyoobi nafsin yaa muqiitam xaddami mu ne waxab yàlla na nga may lanaa ñeelo ñun jullit ñëpp salaamatal xuloobi mucc xol min oyoobi nafsin ci ayibu bakkan yi yaa muqiitan woonaal yow muy aji xont ji mooy kiy dundale xaddamin kooku da nga garantal say jaam yi mooy yàlla moo garantal lépp lu ab jaam war a dundee rek yàlla garantal na ko mu ne waxab lanaa yàlla nga nu may alxesmata ak ñoŋ yaa waxaabu yow yàlla miy mayaakun bi yaa man yow yaay ki nga xam ne loxoo jëm na ci yow al iyaabu sama dellu si wasaabu ak sama dem moo tax mu ne waxab lanaa nanga nu may ñun jullit ñëpp al yëqiin wa tamkiina ak dëgërlu fu wóor jàpp lu fu wóor te mooy ci diine lislaam waaye wa xalli di na nga nu saxalal dakk al wusuula jokku ka wa sukkoona ak dal ga mu ñëw sunu borom wasali yàlla nga dool ko yaa rahmaani yow muy xéewalaa kon bépp mindeef ci àdduna wala taslimi ta nga dolli góolu ala nabi ci kaw kii nga xam ne mooy ku ñu solo ki al arabi mooy kojuk xarab al xallami mooy ku am mandarka gi mooy ku siiw gi sayidina kooku mooy sunu sangi muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaatu ko ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fil haali fii ceeduna wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yomal xiyam mu ñëw sunu borom waccal yàlla na nga def xurufa xarafi saa ihi yii an nisaam xasida gii saa ihi nisaam maanaam xarafi gii xasida na nga ko def yow yàlla jaali batan muy aji bijji ilal mun naa jëmee ci xéewal ya al ansaam ya daway màgg xéewal ya gën a màgg na nga def xéewal gii mu di leen bijj mu ne waccal yàlla nga def jamihaha mboolem seen waaw maanaam mboolem xasida gi yëpp na nga ko def ajjala muy li gën a màgg barakaat ci ay barke waaye wax di yan yàlla na nga jubal sa kanaat ya sama dal wala xarakaat ak sama yëngatu mu ne wasali yàlla nga dool ko yaa rahimu yow yàlla muy ajiiram ku la soob ci àlaxira wala tusalimi te nga dolligu woon ala rasuli ci kaw kii nga xam ne mooy ndaw li nga yónni sil masaya mooy borom may yi asullami mooy kerkeraan bu ñuy yëg di jëm si ci yow yàlla sayidina mooy sunu sanga bi muhammadin turam mooy muhammad wala ali salaatu di ñëw ba ci waa këram mustafa bi ak saabaam yëpp fi laali fii jër na wal maali ak delluwaa bi tamit liggéeyal xam moo tax ma ne wàccal yàlla na nga def xayaatee sama dund gépp masara muy ay mbég loo ñeel yonent bi yaa baax ñeen yow yàlla mi nga xam ne yaay ki fee sax ba faw ka fayte ni yaay ki ma fegal sant na yàlla ma dara li nga xam ne mooy lor continué mu ne wattub yàlla na nga bindal loo ñeel yonent bi fii ku limaa ci lépp loo xam ne yëf yi gongeeku na mi ni bàyyi ko ci man yëf yi maanaam dana dikk rek mi ni bàyyi ko ci man la ci jublu na nga ko bindal moom yonent bi lépp loo xam ne bind naa ko mu bàyyi ko sama loxo yi jëm ci xasaadi jëm ci maanaam maa na doon maa loo xam ne sarroxoo dana ko kontaan loo yaa man yow mi nga xam ne yu suunu da nga ñoŋal yow yàlla yëf yi sama wàllu loolu itam xeeti cat la koo xam ne cat ma ko borom bi tabaaraka wa taala mu ne yàllaa woonaal yow yàlla salli yàlla nga dolli xel wala tasalim ta ko dolli wóolu kulla hiin bépp waxtu bépp jamono rek maanaam na ngay julli ci yonent bi tey sëlmal ala habibika na ngay julli tey sëlmal ala habibika ci kaw ki nga xam ne mooy sopp bi waaye raisi saalihin mooy njiitu mboolem ñi nga xam ne ñu baax lañ mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xel gu ànd ko sa dolli wóolu ci bépp jamono ci ki nga xam ne mooy soppe waaye mooy njiitu mboolem ñi nga xam ne dañoo baax na leen sayidna mooy suñu sang muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaatu bi ñëw ba ci waa kër bu sang bi ak sahabaam yëpp fil haali waaye nag salaatu wasalaam bi fii ci aduna wal ma ali ak dellaa bi tamit ëllëg yawmal qiyaama mu ne yow yàlla washab yàlla na nga dàq bi ma lépp loo xam ne yësoo u dana naqari xal bi sama xol abada ci luy sax ba faw mu ne washab yàlla na nga dàq bi ma lépp loo xam ne yësoo u dana naqari xal bi sama xol abada ci luy sax ba faw na nga ko dàq ci luy sax ba faw ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man waaye wa abida yàlla na nga saxal dàq suróor yi samay mbég moo tax ma ne wa abida na nga saxal ba faw suróor yi samay mbég wasali yàlla nga dool xul yaa rahmaan yow yàlla muy xéewalaa kon bépp mi néef ci àdduna wala tusilma ta nga dolli wóolu alal la si ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne xaada womatee na moom yonent bi ileeka jëmee ci yow àllaw àllama ñi nga xam ne borom xam-xam yi lañ sayidna mooy suñu sang bi muhammadin turam mooy muhammad kooku nga xam ne day womat nit ñi di leen jëmee ci yow mboolem ñi nga xam ne dañoo am ak xàmmee te nangu yonent bi womat leen mooy suñu sang bi turam mooy muhammad wala ali salaatu ni ñëw ba ci wàkkara wuson bi ak saabaam ñëpp filaay fii cëd na wala ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yawmal xiyaam wa billati yasuu qalbi ashibi bi xayri tawjihin ilayya yashabi mu ne yow sunu borom wa ashibi yàlla na nga dàq mu ngi béy ko ci baatab saxaba guy tekki dàq ne mu dem mu ne wa ashibi yàlla na nga dàq billati la nga xam ne yasuu dana naqari qalbi sama xol lépp loo xam ne dana naqari sama xol lu ñaaw lu mu mën a doon nga xam ne day naqari sama xol rek na nga ko dàq bi xayri tawjihin ci lurut mu may jublooti ilee di jëm ci man yashabi ak dàq yashabi nga xam ne day dàqu dem mu ne yow sunu borom waxtu bi yàlla na nga bindal lee ñeel ma al yawma tey jii maqaamaati rijaal mboolem maqaamay góor yàlla yi góor yàlla yëpp seenu maqaama na ma ko bindal tey ma yegg fa yaa man yow mi nga xam ne yuquudu da nga womat lii ci man doo man ci lii sax andi jàll ñi nga xam ne way màgg la ñëpp yàlla moo leen di womat di leen tegtal sëriñ bi waaye nag dañ koy puukaree woon tamit
mu ne wasal yàlla ngi dool ko yaa rahim yow yàlla muy ajjëram ku lu soob ci àlaxira wala tusalimi ta nga dolli góor ala xalili ci kaw kii nga xam ne mooy sa xarit wala habibi tey sama soppe asullami waaye mooy li nga xam ne mooy fa tabarakallahu kerkeraan bi nga xam ne moom laa yéeg di jëm ci yow Seydina mooy sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wala ali salaatu ni ñëw ba ci waa këram wa sang bi ak saabaam yëpp te mooy salaatu salaam gi fil haali fii ci duna wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yamal xiyaam wali yahab fil qaddi ma laysa yakoon li ahadin yaa man lahu kun fa yakoon mu ne yow sunu borom waxab yàlla na nga may lii ñeel ma fil qatti ci sama biit mbind nang ma ci may maa loo xam ne lay sa yëkkoon déet muy nekk li ahadin ñeel kenn yaa man yow mi nga xam ne loxoo yaa moom kun fa yëkkoon waxtu bi yàlla na nga bindal yow yàlla li ñeel ma al yow ma tey ji may waxante ak yow di xaatibante yow fii ci njaarim fii ci buqaatul mubaarakat nang ma bindal nang ma may masoonan ak ñoŋ mooy sama mbir yëpp jag te kenn du ma mën a yàqal te du ma yàqule ñoŋ goo xam ne lam yuraa mosee futa gis xattun mukk li xëyri ñeel ku dun man ca la wëy wala yuraa te di su ko gis mukk ci luy ñëw li xëyri ñeel ku dun man mu ne yàllaa woo naa la yow yàlla yaa raxmaan yow mi xéwlaa kon bépp mi def ci àdduna yaa raxiim yow mi ajjëram ku la soob ci àlaxira yaa malik yow mi buur yaa xuduusu tey sellaa kon bi yaa mukrimi yaa yow mi aji teral ji te yow yaa ki ma teral mu ne salli yàlla nga dolli xéwal salaatan dolli xéwal goo xam ne taquudu dana womatal lii ñel ma mursida koo xam ne aji jubal la yaquudu ba tey moom salaatu kook dana womatal lii ñel ma rusoda ak njub bilantiha in gu ànd ko bilantiha in ci lurut ak yemukaay waaye nag maa salaam yi naandu ko sëlmal goo xam ne yarudu dana tàggatal ba faw lii ñeel ma al aqbiya woy riir ñi raw dan ak tàggat goo xam ne tandimuhum dana leen rëcculoo bii ci moom bii ci tàggat googu yàlla tàggat leen yaa rabbi yaa yow mi nga xam ne yow yaay sama borom te yow yaay aji tarbiya ji te yow yaay ki ma tarbiya waaye raw daan tàggat goo xam ne tundimuhum dana leen rëcculoo bii ci tàggat googu yaa rabbi yaa yow sunu borom nga xam ne sunu borom bu tàggate jëmi noonu yi dañuy rëccu ndax mënatuñ ci sëriñ bi dara duñ def lu dul cooy sëriñ bi rek ngir dal topp sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu loolu rek lañ cee teg moo tax mu ne alal ci salaatu salaam nga ko sotti ci kaw yonent salaatu salaam ñi nga xam ne jaxantoo yaa ko def moom yonent bi maqdoom muy ku ñuy liggéeyloo yaa man yow yaay ki nga xam ne jottali yaa ma tabe bii ci darajaam bi taqdim ci ak jiitu ña koy liggéey li itam maa ci jiitu kooku Seydina mooy sunu sang Muhammadin turam mooy Muhammad salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yëpp fi laali fii ci na wal maali ak delluwaay bi te mooy ëllëg yawmal xiyaam mu ne yow sunu borom wa saqir maa ngi lay ñaan nga tàggatal lii ñeel ma bi kitaabati ci sama xasida gi nang ma ci tàggatal jamiihe man ngay jàng nag ci wëy wi bu dee ci njàngam benn nag jamiih ngay jàng waaye bu dee ci njàngam firimi mooy jamiihe man nang ma tàggatal jamiihe man mboolem képp koo xam ne lam yuhibooni bëggun ma fa innaka naka yow as-samiih yaay aji nangu ñaan bi mu ne yow sunu borom nanga ma tàggatal ci sama xasida gi képp koo xam ne bëggut ma ku ma bëggul rek nanga ma ko tàggatale ci sama xasaayid gi ay tabarkalla nanga ma tàggatal ci sama xasaayid gi képp ku ma bëggul wa saqir yàlla na nga tàggatal lii ñal ma bi kitaabati ci sama mbind mi jamiiha man mboolem képp koo xam ne lam yuhibooni bëggul ma fa innaka naka yow asami yaa ji nangu ñaan ji mu ne waxab na nga may lii ñal ma al yow ma tey ji mosoonoon ak ñoŋ waaye muskita na nga noppiloo man képp koo xam ne saa awoo dana ko naqari taqadumi sama jiitu na nga ko noppiloo ci man samay mbir yëpp na ko tegee na le wa askita ta mu noppi mu ne yàlla woo naa la yow yàlla yaa raxmaan yow mi xéwlaa kon bépp bindee jaar na yaa rahimu tey ajiram ku la soob ci àllaaxira yaa maliku tey buur yaa xuduusi tey sellaa kon bi yaa mukurimi yaa tey aji teer la ji tey yaa ki ma taral